salaam mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax xam naa ngeen jégal ma baat bi rek xawoon na pali tuuti mais tane nañ bu baax a baax a baax a baax xam nga pali bi moom ak nawet bi mu ngi noonu. di leen jaajëfal mel ni tey journée tey bi gis nañu ne Wally Seck demoon na wuy ji te yaakaar naa lii moom la ko ñëpp doon souhaité parce que gisuñu lenn lu fi jar daw wala leneen ak leneen coow li nag bu baree wax dëgg yàlla ak liñ ci wax yëpp nday mbili ji moo ko ci indi ndax nday mbili ji moo toog fële ca Dubai def benn vidéo ne mën a tut ba wax ne am na yoo xam ne nii suñ ko dee fexeel daf koy yëg suñu defee nangam ak nangam na ko yoon woo am ay nit man cee gisee ne dafa mel ni yoon dafay acharné wu ci kawam wala état loolu it bu fekkee ne am na ci mbir jaxasoo gi nit ñi di indi yëpp ci loolu la départ am ci ñoo xam ne ay inconditionnel am wala ñoo xam ne dañ ko toppee intérêt ñi ko paree di ko wax ne ko pare nañoo jox seen bakkante du dëgg yooyu yëpp jóg wax ci ba rakam ji nag mat kilifa lool di Seydina Ali fem mu wax coow li dalandi tey Wally wàcc na dem na wuy ji loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am solo gëne ko ñu bari nag ay moromi baayam ak moromi nijaayam yoo xam ne dañoo daw waxet ñooñu moom dañoo wane nañ ne ñoom ay sàcc lañ ba noppi avant dara di xew te ñu ñàkk jom lañ nag muy Ndafa ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon ay jege ñaale ndax yaakaar naa koo xam ne convoqué nga Karim Meïssa Wade mu jógee Londres yegsi nga def na nga koy def tey nga aye ci mbir mi ni waxit daw yàgg sa ñooñ loolu jëfi ñàkk jom la kon Wally loolu moom dañ lay encouragé mais njuumte nag lu ñàkk waaye nag am ci suñ benn frère boo xam ne kenn ku bokk ci ay avocat muy mettal yaakaar naa faaw ñu wax ci suñu xalaat nag parce que fi la ñu fekk jurisprudence El Hadji Diouf ci procès Khalifa Sall un député mettal député nga à l'Assemblée nationale ci 15e législature bi te yaakaar naa ne suñu xoolee article 51 ci code conseil de l'ordre article 51 dala ko tere l'ordre des avocats buñ demee ci règlement intérieur Assemblée nationale 116 daf la ko tere xam naa tey nag constitué wu en tant que ci dossier boo xam ne pas avocat yëpp mais dossier boo xam ne day mujj nekk contre l'état du Sénégal dossier bu mel noonu député bu mën a nekk que ça soit muy nu ma ko mën a waxee ci député ban moo nekkati avocat ci opposition bi même bu nekkee yoon même bu doon Thierno Alassane Sall avocat la sax mënul défendre Wally même bu Thierno Alassane Sall doon avocat wala keneen wala Pape Djibril Fall mënul défendre Wally Seck ñun nag dañuy alerter bëgguñu nekk ay magu xamoon nañ ko rek parce que jàppale moom kenn ku nekk du jafe-jafe kenn ku nekk am nga wóolare parce que mbir mi du Wally Seck contre Pastef wala comme ni ñu ko ñenn ñi kulunaa yi bëgg a wane mais nag dafa am principe yoo xam ne suñ ko gisee mu amoon jafe-jafe démb danañ ci alerter wax ko biñ ko gisee jaaxal nañu ñu déglu ci suñu ay conseil parce que ni nga doonee avocat nag doon juriste noonu la ñu ci amee ay xarit yu dul jeex ak i juriste mais ñi ma ci laaj ñëpp li ñu wax mooy amoo droit bi loolu moom mooy li ñuy souligner bu fekkee ne nag ñooñu xaj na yaa leen ëpp xam-xam nga wax ñu ko rek ñu dégg mais ay la yoon mettal yaakaar naa li ñuy wax article 51 ci conseil de l'ordre l'avocat daf la dàq nga dem di plaider koo xam ne contre l'état du Sénégal suñ demee ci le règlement intérieur Assemblée nationale 116 dafa dàq loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci mën a wax ci lu mën a am ci lu ci wet googu voilà suñu ñëwaatee ba tey la woon procès taximan yi ci sama kanam parce que man dama fa amoon audience tey ñoom sax magistrat kii bi juge bi dàq na mbir mi ba gàntal leen xamuñ sax lañ wax ñoom ñu ngi ci salle bi toog nañ lu yàgg toog fa ñoom ay 30 minutes lu ko jege doo nga xam sax li xew dëgg-dëgg parce que juge bi ñëw na rek lim ko nii rek affaire yi lim wax sax leerul ñun ñu fa toog sax ñun dégguñ ko bu baax tey nag audience bi ba tey seen équipement bi foofu la ñuy wax tribunal toujours tribunal foofu nag man maa ngi plaider ne gis nga nu mu tudd tribunal correctionnel maanaam salle ba
correctionnel dafay xat bu ëpp te wax dëgg yàlla am salle 4 banque fa mooy salle 4 mooy biñ doon àttee procès Karim Wade li Nicolas ak yooyu comme audience bu correctionnel moo ëpp mbooloo wax dëgg yàlla am te salle 4 ba ne fa ñu ngi leen di ñaan li laay war a suuli ngeen jël audience correctionnel muy amee salle 4 su amee procès bu rëy bu ko defee mu tuxu ñëwaat fi mu ñëwoon wàññiwul dara parce que salle 4 ba ña ngi fay àtte comme ñi nga xam ne ñi ngi war a wut am problème mu nu mu tuddati ay certificat de nationalité wala yenn këyitu kii yeeg yooyu boo saa yooyu dem fekk fa audience daal yi muy faral di lijjanti soo fa demoon tey dugg fa yenn saa yi da ngay gis daanaka banc bu njëkk bi la ñuy occupé te nit ñi sax duñ fa fees maanaam la fay daje chaque fois di la fay fekkante duñu mat 30 personnes kon jot na ñu jël salle 4 boobu weccoo ko ak salle 3 bi bu ko defee audience yooyu di am fële parce que fële da ngay dem xat-xat looba ak yu demee noonu kenn du dégg rawatina climatiseur yi di paan tey ñu tijji fii coowul taw bi ngelaw lii ak yooyu yëpp tey bi muy am kenn déggul la wax taximaan yi fa lañ toog ba xamuñ sax xam naa ginnaaw bi lañ leen di doog a wax li xew parce que ñoom ña ngi fa toogoon bëggoon a dem seen yoon beneen bi nag muy les taximan man dama jàpp ne état Sénégal war na ci jóg yéen nag da ngeen a dem ci yoon fa mbaxana doon benn yóbbu fa Yango ak Yaris waaye nag li ñuy wax nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude yéen taximan yi yéen a lëngoo woon ak Yango xajal ko ba mu doon jar seenam kuy ba mu màgg daan leen mbir mi c'est simple man dama gëm ne état Sénégal dëgg nag taxi buy daw man li ma gëm mooy dafa war a am bu fekkee taximan dañ leen a wax ne danañ am livré am transport en commun am ko beneen véhicule buy def comme li ñuy def na am li ñu am loolu mooy dëgg man loolu laa gëm léegi nag que ça soit parce que Yango application la mën na jël taximan yi mais amul droit di jël particulier boo xam ne amoo livré comme niñ ko amee beneen bi mooy su demee ba nar a am jafe-jafe léegi na état Sénégal teg lu mel ni tey poste fexe application poste mën a jëlaale comme li si di def wala Yango parce que man li ma gëm mooy gan du tabax wala sax yéen taximaan yi ngeen xool benn développeur wala kenn ku leen créer application boo xam ne ngeen xool ni ngeen di defee ba pare sénégalais yi di ci dem parce que sénégalais yi li ñu leen di wax mooy par exemple suñu fàtte woon dara ci taxi bu dee Yango moo gën a wóor nga mën a toppaat trace bi ko def la même chose am na ay sénégalais yu ko fi mën a def man gis naa Cheikh Diaw am na benn patriote bu nekk Canada am na bu mu defar bu mel noonu lëngoo leen ak ñu mel noonu bu ko defee ñun ñu jàpp ci pip bi wan sénégalais yi ne nag gan du tabax nañuy commandé ci mais fexe leen a am lu mel ni li Yango am wala li am wala li Yaris am loolu moo koy faj tey gisuma ne état Sénégal def na leen dara yéen a dem ci yoon fa mbaxana doone benn yoon débuté leen neex na wala neexut ñun yéen la ñuy jàppale mais it mbir mi du ay menace wala affaire yooyu sañ ngeen waxtaan ak seen ministre de tutelle te man maa ngi xool ku mel ni Yankhoba Diémé yor transport bi nañu xool nu ñu réguler transport bi loolu mooy dëgg parce que tamit taximaan yi ay borom kër lañ yu fi nekk te di fay wàccoog li ñu war a wàccoo yëpp benn application ñëw mën nañ ci dugal ay taxi mais mën ci dugal ñeneen ñoo xam ne ay particulier lañ ak yu demee noonu te yéen ñëpp xam ni mbir mi di demee mën nañoo jàdd alkaati mën leen a jàpp bàyyi leen comme da ngay reeba tas léegi nag balaa caa loolu am ministre de transport pour man nga mën a trouver def benn application ku mel ni Cheikh Diaw patriote bi nekk Canada am na ko de même que Babacar bu Chine am na benn application boo xam ne suñ ko amélioré mën naa jël même taximan yi bu dul loolu même lu mel ni poste mën na ko def man poste sax laa bëgg mu gën ko def bañ a yem rek tey ci taximan yi rek mais ba ci cag-cag yi sax di ci mën a dugg parce que dana gën a am traçabilité loolu dafay gën a tax insécurité bi ci réew mi dakk nga xam ne bu boobaa suñ demee ba taxaw ci cag-cag bu ci duggul wala yu demee noonu doo nit ñi dootuñ la jël beneen bi muy dana gën a formel daal te dana tax état Sénégal teg bët ñëpp ba yenn njombe yi du am beneen bi nag mooy ñi nga xam dañuy jóge bitim réew ñëw fi yor seeni kii war nañu mën a xool kii boo xam ne pour nga nekk étranger di dawal parce que taxi lu sensible la taxi dafa sensible transport dafa sensible mook téléphone bii ñu yore ak ndox ak courant ñooyam yooyu nañu xoolaat état Sénégal téel ko boppam ay sénégalais yor ko parce que àdduna foofu la toll
àdduna si foofu la toll. bëgguñu wax dëgg yàlla wax lu naqari kenn, mais dañuy bëgg rek di joxe suñu xalaat ci penc mi, di ci wax pour ñi nga xam ne tey seen kàddu maanaam ci xaj na suñu kàddu mooy gën a wàcc ba yegg ci ñoom, maanaam mooy gën a accessible. moo tax danañ boole ñaari, suñ sañoon sax lu ñuy mën a wax ci wolof yu leer nañ lañ koy waxee, waaye yenn saa yi am na ci ñoo xam ne boo ko defee ñu ne dee ko njar, yenn saa yi dañu ko waxal ak yooyu. kon nit ñooñu dinaa jéem lu ma man, mais nag na ngeen xam ne saa wolof yi ñoo ma tax a jóg, maanaam ñi nga xam ne tey wolof rek la ñu dégg, ñooñu ñoo ma gën a tax a jóg. maa ngi leen di jaajëfal di jéggalu tey baat bi bu ngeen gisee ni mel sax da ngeen di xam ne dama xaw a jagati. maa ngi leen di jaajëfal bu baax, jërëjëf. nañ ni ay militant dëgg lañu am. maa ngi def silence rajo mais trop c'est trop aussi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.